waaleykum salaam wa rahmatullah. yaa koy jërëjëf mbokk mi amin ci ñaan yi nga ñaanal suñ boobu yow yaa ngi laaj ba xam nit ki bu fekkee daf laa may dara ba nga jël ba may bi sax ba nekk sa loxo ndax sañ na ko nanguwaat waaw sañ na ko nanguwaat lu dul may goo xam ne nag faqiir la woon nga ne def ko taxaw taxawaayu sarax kooku suñu ko nangu wala may goo xam ne xaribul xaraaba la mooy jege ñaari boo xam ne may ga may jokk bokk la nangu ga mën naa juraat yàqu bokk ngir xel mu gàtt mu nekk moom baa mu nekk ay bokkam yooyu ba lislaam si rek ngir waaye bu dul loolu moom maye gi nanguwaat loolu lislaam daganal na ko man ngaa may nit dara amaat ci te ne ko maa la ko may ko nanguwaat naa ko loolu dara newu ci wallahu taala alam bi sawaab